Jàngat TV xibaar yu wér te wóor. wa
asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu di siyaare day fedd ci ndigal Sëriñ Cheikh ñu yebal Sëriñ Cheikh mi wala ko Sëriñ Moussa mi nag njabootu kër gi ak Cheikh Abdou ñu toog waxoon ne nañ ñëw si yow yeesal si leen war a yeesal te fàttali yi seqoon démb ba lii di daal ak muy diggante Sëriñ Bassirou ak Sëriñ Moussa ci diggante Sëriñ Modou Mbène Sëriñ Tuubaa boole woon te ci Sëriñ Bassirou liggéey Sëriñ Moussa yi ña ko fekk ñëpp xam nañ lañ ko liggéey ci Sëriñ Baara gannaaw Sëriñ Baara yi ña ko fekk ñëpp xam nañ loolu dox ba ngeen ne fii ak sa mag yu baax loolu dara mosu ñu soppi àddina dox ba ak si tey ngay jawriñu Sëñ Tuubaa te ko doon jawriñu Sëñ Tuubaa pour dañoo war a ne sa fekk doon si jawriñ waaye rawante si ñaar jaww mi nag mu wax ne ànd naa mbooloo mi ak kër gi teg ko sa loxo di déglu sa ndigal tey wattu saytal xam nañ li nga seq ak ñoom te fas nañ yéene la leen ci war ci bay ak jëf dañ ko def ba mat nee na ànd gii nga ànd yow nag àndi wu ñoo yow naa la nii la maa naa la nga joxoon say kilifa lañ la jox joxe sa bopp te ba sëñ bi ak boppam loolu nga defoon ñu ngi seqoon loolu la wax ne def nañ ko ak yow tey jii suñ demee ba jamono soppi dana ànd ak ñu aju kër jaari kër yëpp ak ñeneen topp ngir jëm sëriñ bi ñu ànd dikk bu fi yow seeral la ne mbooloo maa ngi nii ñu ngi nii say la waaye jamono toll ci ay xat-xat moo tax nañ ko war a defee defee buñ ko ni waaye na nga xam ne ñoom ñëpp dañu maase bu jamono tim ko dañ ànd dikk ñoom ñëpp fi sa kanam nga ñaanal ko su boobaa ay tànkam ma yaram ba mën a dikk fii yow na am fa ore xam ne li ngeen seqoon xam ne lan ko téyel xam ne la nga téyeloon sañ Mbàkke way wajjuloon di sëriñam loolee nag fas yéene dara du ci ràppe ci moom dara du ci koy jëmoom njabootu sëñ Moussa ngi nii ànd ak njaboot yëpp ànd ak moom dikk taxaw ci gannaaw ngir ànd ak moom ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa noonu lañ àndee moom te noonu la fas yéene ànd ak ñoom dikk say loxo na la noo ngi nii diine dikk ak tey la koo xam ne sant si la na mu gën a wéral li ma ci xam sama kéem kattan naa ko si bu teel daal teel ko njaboot bi ndax yaay jëmmi sëñ bi tey te li ñuy sëñ ci yow lañ ko wut ci kenn kon nag yow mi ngi ko wut ci yow li ñu soxla di ko wut yaa ko yor nañ suñu bopp te léegi léegi ko suñu nañ ko bëgg c'est suñu kéem kattan nañ ko gën a ànd bii biti ëllëg gën a jëm ànd nañ ko doon na sama yaakaar bu baax di loolu sa kii bu bokk yi gën ci man loolu lay na ci man la soñ bu ñu la ci man amul lenn itam kenn teraanga mu ko tollee leen kenn ku ne ci jëma gi toog sama lépp kenn ku ci sa jaay kat yu ko wax rek jàpp dégg na ko war a dégg danaa ko jëfe na ko war a daaw si bi nga xam ne jox na digal ci doon nañ digal ci dëkk bi nii te man ma xam sama bopp xam naa
lii na mu demee ci man loolu rëy la ci man ndax moo ab soññ rek la ci man ab soññ dong la ci man wax ne nit ki ko soññ ci ne ko jeex comme ba dimbali kon xam naa jotaay bii ak kam jóge xam naa lu mu doon ginnaaw moom sëriñ bi rek la ñu am moom la ñu sa amit tey ëllëg danañ ko ànd ak yéen def suñu yitte jëpp sëriñ bi la siy suñu kem kàttan ñu jëfe ko la ca des mu yéene ko fas ko ñu posté bi ci léegi nag bu baax a baax a baax lañ tëj dégg nañ kàddu yi gis xam na jëf ji li mu doon dama wax sama xol sedd na ndax romb ëpp na loolu ci man li ci am solo daal mooy sama soññu nga rek lii ab soññu la bu rëy ci man buy tax ma gën a waajaat gën a takkuwaat gën a laxam saa yuwaat c'est rek nekk sëriñ bi te ànd ko yéen loolu rek moom jërëjëf moo sante woon naa ko yàlla jiitu bi ndax taxawaay man doxal man kon naa yàlla jiitu moo tolloon rek day mel ne dama war a fàttali mu weesu ngir jëf ji noonu la demee noonu tey bi laa ko sax nga xam ne wut fu mu am lenn moom tey ëllëg ñu ngi sant bu baax ñu ngi gërëm bu baax sëñ jëwriñ sëñ Darou Assane bari waa kër sëñ Darou Assane dañuy soog a yegg si waaw yéegal nañ ñoo fi teewaale Cheikh bi daa ko si yëpp rek bismillah Jàngat TV xibaar yu wér te wóor